juróomi at yi manqué na bi mu fa jógee 1907 dañ koo daal di yóbbu ci yéen Jolof noonu ko waykat boobu di waye yóbbu ko ci yéen Jolof Bamba jaaxal leen ñu delloosi ko bañ ko yóbboo ci yéen Jolof mu am fa juróomi at moom itam lu bëri xew na fa ndax bokk na ci li tubaab yi li gënoon a tax ñu yóbbu ko ci yéen Jolof mooy sori woon na sori goo xam ne amul yoon amul ndox amul dara ñu ne kon buñ ko fa yóbboo taalibe yi daañu tayal ci di ko fekk kon dana mujj dootul gis kenn kon danañ fi mën a jaaree fay yoon wi kon dañu xeex ak Serigne Touba physiquement biñ demee ba physique bi essuvé ñu ne nañ jël mentalement kon nañu xeex ak taalibe yi ci seeni xel nañ yóbbu Serigne bi fa sori foo xam ne duñ ko fa mën a fekk bu yàggee ñu xàddi biñ ko yóbboo ci yéen Jolof mu am fa juróomi at bëri na lu fa xew ginnaaw bi lañ ko jëlee ci yéen Jolof indi ko Jurbel ci yéen Jolof juróomi at la fa am biñ ko indee Njaarim 1912 la ñëw Njaarim loolu lay wax ne raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin law haayonoo shirra maa fi sayri maanaam fa sayru mawtun ala man naasu wa asan wa innahu li ibqaun wa ikram loolu Sëñ Tuubaa ko bindal boppam nee na ñëw gi Njaarim ak dee la ci tubaab yi fa sayru mawtun day ngeen dee de ala man naasu wa asan wa innahu li ibqaun wa ikram man nag sama dem Njaarim ak des la ci man waaye mbég lay doon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba faaw loolu Seexul Xadiim moo ko wax ginnaaw bi mu dikkee Njaarim nag sax na fi fukki at ak juróom waaye ba tey Moodu ñëw Sëriñ Touba ci Njaarim yi itam tubaab bi dañ ci doon xeex sëriñ bi mental parce que biñ ne nañ ko yóbbu Njaarim ñu ne waa lu tax ñu ne parce que Njaarim ville la am na sàngara am na yamba am na jigéen am na lépp loo xam ne lu mën a yàq nit ku jëm ca yàlla rek am na Njaarim léegi ñu ne kon nañ jël sëriñ bi yóbbu ko Njaarim xam nañ ne Sëriñ Touba ci boppam moom defaru goo xam ne kenn mënatu ko yàq waaye nag taalibe yi nga xam ne ñoo ko topp buñ demee Njaarim ba gis jigéen ja gis sàngara saak toxmaak yooyu danañ ko fa bàyyi dem ci loola nga xam ne xeex boobu moom la tubaab yi jublu woon a xeex sëriñ bi boo xoolee xeex gi ñu doon xeexal sëriñ bi moom yoonu géej gi la waaye bi Sëriñ Tuubaa xasee jóge ci géej gi xeexatuñ sëriñ bi ci boppam ñi ànd ak moom lañ doon xeex ngir ñu bañ a ànd ak moom loolu waxtaan kat yu bëri war nañ ci ko bàyyi xel léegi nag loolu moo tax waaye bi Sëriñ Tuubaa dikkee Njaarim nag dafa mel ne lam doon taxawal ci dëkk yu sori yu bekkoor ya bi mu dikkee Njaarim biñ jàppee woon lu naat ca jamono jooje ci centre ville ca la mbir ma gën a taxaw ndax ca la ko murid yi gën a gëm ci la ñu ko gën a déggal ci la yoru murid gën a yaatu ci la àgge fu nekk ci la lim bëggoon a taxawal lépp ci la taxawal kon sëriñ bi sax na fukki at ak juróom léegi nag kon bi mu fa saxee fukki at ak juróom ndax 1912 la fa dem 1927 la sëriñ bi wàccub liggéey léegi nag wàccub liggéey googu ci gan anam la ak yan melokaan la sëriñ bi mujjee ci kaw suuf loolu mooy li ñu fas yéene waxtaane léegi nag kon bi nga xam ne ci la sëriñ bi di bëgg a wàccub liggéey am na sax benn dénkaani bu am solo boo xam ne defoon na ko ci fan yi nga xam ne moo jiitu woon benn bi sëriñ bi dafa dajale taalibe yi loola dénkaani boobu kalaasug dijee aada gi ak ñoom Modou Diop Thiat war nañ koo dégg parce que dénkaani bu am solo la sëriñ Touba dani kaay leen ma yee leen ci yowmal xiyaam kaay ma layoo ak yéen fii ci àddina bala ñuy tase ëllëg yowmal xiyaam ñuy layoo ngeen di ma yàggal ñu ñëw ne tekk di ko dégg sëriñ Touba ne leen li ma leen di xamal mooy ëllëg yowmal xiyaam bu suñu borom teewee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew ñaa ko seqal teew sëriñ Touba nee na suñu borom dana ma solo lu mel ne dara nee na loolu mel ne dara bu ma ko solee képp ku mas ni wax ne am murid nga doonte du dëgg ci yow sëñ Touba nee da nga jàpp laf ca daraaja sëñ Touba nee bu ñu jàppee ba noppi danaa jékki-jékki ne bërit daan ne am na ñoo xam ne ci bërit yu njëkk ja ca la ñuy rote ñu gurgul leen jëm sawara te duma ci man dara daan ne bu ma doxee ba mu yàgg danaa yëlbu daan ne am na ñoo xam ne ci yëlbu booba ca la ñuy rote ñu gurgul leen jëm sawara te duma ci man dara daal di cay teg ne am na ñoo xam ne lu jóg bi tartar ak lu yëlbu bi tartar fu ma teew ñu teew fa loolu sëñ Moussa Ka way na ko am na ñoo xam ne danaa leen yëlbu am na ñoo xam ne danaa leen sëlbu am na ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm mu boole leen ram ba muy jeexal waxtaan woowu ca la waxtaale bi ne leen tuubi
leen te dem jaamu ji yàlla tuubi leen te dem jaamu ji yàlla tuubi leen te dem jaamu ji yàlla daal di fatuwaat ci biir ba mu demee ba ci ëllëg sa sëriñ bi dajal ne leen dama leen a waxoon ñaari ba démb moom laa leen a bëggoon a tekkil tey daal di ne dama leen ne woon tuubi leen te dem jaamu ji yàlla daal di ne li tax ma ne leen tuubi leen ngeen déglu ma bu baax li tax ma ne leen tuubi leen muy ëllëg yomal xiyaam di ngeen gis waaju taxaw ba mu yàgg mu jékki-jékki rek ni wàq di daw xel yu metti ba mu yàgg malaaka ne sëmm ci kanamam sëñ Tubaay nettali de malaaka ne sëmm ci kanamam ne ko waayew diw taxawal looy daw mu ne ko man daal damaa gis kër yu rafet kër yu weex tàll seddu guyu xet ga neex lool taar bi daal foo ko takk weesu na ko man may daw bëgg caataat bi waaye man li ma seetlu mooy lu may gën di daw kër yi di ma gën di sori day mel ni luy arrière rek lu may gën di daw rek mu di ma gën di sori sëñ Tuubaa ne ko malaaka mi ne ko ndax xam nga kër googu lan la mu ne ko déedéet mu ne ko kër gee ña doon jaamu yàlla ca àddina ba xëy faatu ñoo ko moom comme que yow nag jaamu woo woon yàlla gestul fëri mu xool gis ko muy maison rouge kër gu xonq jor mu ne ko fee mooy sa kër sëñ Tuubaa ne moo tax man leen jaamu ji leen yàlla daan ne li tax ma ne leen tuubi leen ñu ne ko Mbàkke lan la mu ne ba tey di nga gis ko taxaw ba mu yàgg mu jékki-jékki ni waqe di daw xel yu metti ba mu yàgg malaaka ne sëmm ci kanamam ni ko diw taxaw looy daw mu ne ko gis jëm ci xëy xonn ñàng lool tàng jër ñaawaay bi daal foo ko takk weesu na ko mu di ma dàq te man lu may gën di daw mu di ma gën di mu ne ko taxawal mu ne ko lii ngay séen mooy sa bàkkaar ya nga doon def ci àddina ba xëy faat te tuuboo ko daane ko foo jaar da ngeen ànd dem sawara sëñ Tuubaa ne lii moo tax man leen tuubi leen te dem jaamu ci yàlla léegi nag kon sëriñ Tuubaa def na waaraatewu mel noonu am na ñu ne sax ci jataay ba la ñu waxee ne ko ah Mbàkke yi damaa bëggoon nga ñaanal ma bu dem àjjana sëñ Tuubaa ne ko ndax bëgg ngaa xam ku jëm àjjana ku jëm sawara mu ne ko waaw Mbàkke daal di bég lool sëriñ bi ne ko ak a yomba xam daane ko jëpp jëf joo xam ne yaa ngi ci te bu dee ne woon asalaamu aleykum nga ne ko aleykum salaam bismillah sëriñ Tuubaa ne ko yoonu àjjana ngóob daal ne ko nag jëpp jëf joo xam ne yaa ngi ci te bu dee ne woon asalaamu aleykum nga ne ko may ma tuuti jékkaguma sëriñ Tuubaa ne ko yoonu sawara ngóob ak a yomba xam loolu la sëñ Bay Jaxate doon wax naan kon sëñ Tuubaa teg ca ne kon képp koo xam ne bëgg ngaa jëm àjjana wala bëgg ngaa jëm sawara seetal say jëf boo gisee say jëf da nga xam àjjana ak sawara fan nga ci jëm moo tax sëñ Bay Jaxate ne àjjana ak topp ci jëm sawara ak mooy ci jëm ñaari barab yi boo ci jëm dala di soobu am ngiram loolu la sëñ Bay Jaxate wax ci waayam yu am solo yooyu léegi nag kon ku tedd ki di borom Tuubaa njariñ bi muy bëgg a làqu am na tàkkusaan koo xam ne dafa wax ne na ku ñëpp teewee dafa wax ni képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm alquran gëm malaayika yi gëm bis penc ci gëm dogal bi gëm téere yi sëriñ Tuubaa ne bis booba nanga ko teewee nga xam ne ñëpp la woo bi mbooloo mi dikkee toog fees dell ku tedd ki toog nit ñi wër ko mu daal di am ku mu wax ci taalibe yi ne ko bismillah tàmbalil jàng alquran mu tàmbali auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dalina sëriñ bi ne ko wéyal mu tàmbali alif lam mim dalikal kitab la rayba fii hudan lil muttaqin sëriñ bi ne ko jàllal mu ne allazina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unsila ilayka wa ma unsila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun sëriñ Tuubaa ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko loolu mooy melow jullit yi ñi gëm yàlla ñi nga xam ne ñoo nar a texe ñoo nar a tàbbi àjjana ne ko loolu mooy seenu melaw ku bëgg a xam nag ndax da nga tàbbi àjjana wala doo fa tàbbi ndax ab jullit nga wala doonoo ko sëriñ Tuubaa ne seetal ndax melokaan yooyu daje na ci yow ulaayka ala hudan min rabbihim wa ulaayka hum muflihun nga xam ne lépp ak njub lay jàngale daani waa ji wéyal waa ji di jàng ulaayka ala hudan min rabbihim wa ulaayka hum muflihun inna allazina kafaru sawaa'un alayhim anzartum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatamallahu ba mu àggee ba ca hasim sëriñ bi ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko loolu mooy melaw naafiq yi nag bu fekkee jullit ñi nga xam ne ñoom laa njëkkoon a wax ñoom suñu borom tagg na leen ci alquran inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna
yuxaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawreet wal injil noonu la ko toppee ci aaya ba mu jeex mu ci doon tagg saxaaba yi ak ñi doon xeex ci yoonu yàlla waaye ñi nga xam dañ doon jihaar seen bakkan ak seen alal lépp di ko tayle ngir suñu borom jaay leen ko àjjana bam jàllee ci boobu aaya bi ci topp mu ne ko loolu mooy melaw naafiq yi ñoom la alquran wax ne innal munafiqina fi darakil asfali minan naari kon naafiq yi sawara mooy seen kër mooy ñi nga xam ne musabsabina bayna saalika laa ilaa haulaai wala ilaa haulaai buñ demee ca jullit yi nga ne ay jullit lañ buñ demee ca yéefar yi nga ne ay yéefar lañ moom la sëñ Moussa ko doon wax naan buñ ñëwee Touba di mel ne waa Touba te buñ demee feneen di mel ne kooba loolu sëriñ Moussa ko wax na ko loolu mooy naafiq sëñ bi ne ko wéyal bi muy wéyal ba mu yàgg sëriñ Touba ne ko kon loolu mooy melaw yéefar yi loolu mooy melaw yéefar yi léegi nag kon ba ko sëñ Touba ne ko taxawal mu taxaw mu ne kon ma leeral leen tuuti ci mbirum ëllëg yomal xiyaam ak la fay xew ñu ne tekki di ko déglu sëriñ Touba ne leen tey la ñaata fan ñu ne ko Mbàkke day tey la fukki fan ak juróom benn ci weer wi sëriñ Touba jàkkaarloo mbooloo mi ne leen yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun yéen nit ñi jaamu leen seen borom ndax yàlla leen bind te indeewu leen fi dara lu dul ngeen jaamu ko tey nag ngeen di jëf aw yiw lu ngeen man ci aw yiw bu leen ko daw dee leen jëf aw yiw fu ngeen toll sëñ Tuubaa ne bu ngeen ko defee da ngeen texe nee na alxuraan a ko wax ma jottali leen ko ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun binduma nit ak jinne lu dul ñu jàmm kon sëñ Tuubaa ne jaamu leen seen borom ndax moo leen fi yëkkati waaye nag jëf leen aw yiw alxuraan nee na nu mu ko waxee di sax ci aaya ba maanaam man kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyaxmal xamalan saalihan képp koo xam ne yaakaar nga ne da nga taseeg suñu borom da ngay jëf aw yiw da ngay jëf lu baax wala shirk tabul bokkaale mooy jël yàlla ba noppi indi keneen ne moom itam yàlla la wala nga jël keneen ba koo def yàlla loolu mooy bokkaale léegi nag bi Sëñ Tuubaa waxee ay boobu toj ko leeral ko leer ci anam yu mucc ayib léegi nag ci la daal di tëj loolu nag Modou Diop Thiat mooy waaraate wi Sëriñ Tuubaa mujj a waaraate ci njaareem ay boobu la ci mujj a jàngale bi mu ko waaraatee ci jumaay njaareem ji ba noppi dafa daal di dellu ci biir kër bi timis jotee bàyyi Cheikh Saliou Mbacke génn na julli ca jàkka ja nekk ci biir kër ga julli na fa timis julli na fa gee ci kanam mbooloo mi ñëpp topp ci ginnaaw ba mu fanaani ba xëy suba itam ca suba googa itam Sëriñ Tuubaa julli na suba ca jàkka ja ci biir kër ga nag moo tax may wax suba googee nag la Sëriñ Tuubaa mujj julli ca jàkka ja ci biir kër ga suba googi la ca Sëriñ Tuubaa mujj julli muy bisub dimanche ci suba teel mooy suba gi Sëriñ Tuubaa mujj julli ca jàkka ja ci biir kër ga waaraati wi ma la doon wax gaaw la woon ci weeru tam xarit bisub gaaw la woon ci weeru tam xarit ginnaaw jullik suba la woon itam xëy na muy fukki fan yi ak juróom-ñaar wala fukki fan yi ak juróom-ñett ci weeru tam xarit suba googu nag bi Sëriñ Tuubaa jullee ba delluwaat ci biir kenn xamaatul ci moom dara
ba jant bi so am na bëkk néeg bu ñuy wax sëriñ Maxtaar Silla radiyallahu taala anhu buñ la laajee mooy kan moom sëriñ Maxtaar Silla moo daan taalal sëriñ bi làmp bi maanaam moo daan taalal sëriñ bi ay làmp bu sëriñ bi masaana nekk ci biir sëriñ Maxtaar Silla moo ko daan taalal làmp bi sëriñ Maxtaar Silla nee na guddik altine boobu taalal sëriñ bi làmp bi kon xam nga ne dimanche ci suba la sëñ bi mujjee julli bañ demee ba ca ngoon nga di guddik altine sëñ Maxtaar Silla nee na ñëw naa taalal sëriñ bi làmp bi nee na gis naa ko itam ba ma ko taalee toog tuuti itam sëriñ Tuubaa dane ma Maxtaar Silla ma ne ko Mbàkke mën ngaa dellu jooju sëñ Tuubaa mujj wax ak sëñ Maxtaar Silla mooy kàddu gi mu wax mujj wax ak doomu aadama Maxtaar Silla mu ne ko Mbàkke mu ne ko mën ngaa dellu jooju mooy kàddu gi sëñ Tuubaa mujj wax ak doomu aadama bi mu ne ko mën ngaa dellu léegi ca suba sa sëñ Maxtaar Silla nee na ma dellu si waat am na sax ñuy wax ne Maxtaar Silla day xamoon na li nar a xew waaye da koo ñemewutoon a wax am na ñu wax loolu am na ñu ne déedéet loolu kenn xamu ko woon waaye nag sëñ Maxtaar Silla daal ci suba sa di bisu moom itam ñëwaat na bi mu dikkee fa la yendu ba ngoon ca talaata je itam sëñ Maxtaar Silla moom it xëyaat ñëw na ma ko daan defee rek amul benn yoon daal njort bu ñaaw ci ne sëñ bu mag dafay nekkatu waaye ca talaata je moom it daal day xëy ñëw def na ma ko daan defee waaye nag mi ngi ànd ak jaaxle gu metti di xaar ndax dana dégg kàddu gu ne ko bismillah wala mu dégg yëngatub sëriñ bi waaye sëñ Maxtaar Silla toog na bisub talaata bi toog di déglu ba tàkkusaan jot déggul dara daana dégg sëñ bi muy yëngatu muy jàpp wala muy julli wala muy bind wala muy jàngal xoraan wala benn kurkur boo xam ne sëñ bi dana yëngu mu xam ne sëñ baa ngi fi waaye toog na suba ba tàkkusaan jot déggul benn yëngatu ci kër gi ci la sëñ Maxtaar Silla daal di dem ci Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu taala anhu wax ko ne ko man day démb ba tey dama déggul ci sëriñ bi dara xam naa guddik altine gi ma ko taal lamp mu ne man ngaa dellu daal ci laa ko gëj a dégg waaye daal dama déggaatul ci moom dara am nañu ne sax altine ci suba moom sëñ bi am nañu ne boo di fekkee wàcc na liggéey altine itam ci ginnaaw tisbaar la waaye am nañu ne ci yor bi moom am nañu ne am nañu ko gis mu génne ci kees dugg ci kees am na ñoo xam doonte nee nañu gisuñu ko waaye gis nañ tànk yoo xam ne ci bis bi la bisu altine bi la waaye daal li wér tawur mooy bu dee altine bi itam ci bëccëg bi lay doon wala ci ngoon gi waaye du ci yor bi du ci suba gi moom ndax am nañu ne gis nañ ko am nañu ne dégg nañ ko waaye ci talaata bi nag ci la liy xew bi sëñ Maxtaar Silla dikkee wax ko Cheikh Mamadou Moustapha ni ka man day dégguma dara sëñ Mamadou Moustapha dane ko Maxtaar Silla dellul ne ko boo delloo ba gën a xam ci moom dara nga dikkaat fii fi man wax ma ko waaye bi sëñ Maxtaar Silla di dellu ci la tase ak Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana mu ne ko Maxtaar Silla foo jëm mu wax ko li ko jaaxal wax ko ne ko itam ci sëñ Mamadou Moustapha la jóge sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana dee ko déedéet nañ delluwaat ci Cheikh Mamadou Moustapha nañ dem ñu waxtaanaat ak moom biñ dellu si waatee ci Cheikh Mamadou Moustapha sëñ Mamadou Moustapha ne ko Maxtaar Silla mu ne ko Mbàkke mu ne ko wax ma dëgg li nga xam ci moom mu ne ko man de xam naa barab bi mu nekk waaye mënuma faa àgg googu nag xëy na li mu ëmb dafa bëri xëy na dafa tëje xëy na dafa ñemewut a àgg sëñ Mamadou Moustapha gestu Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ne ko Mouhamadou Lamine luy sa xalaat mu ne ko Maxtaar Silla kay mooy xalaat waaye man ëwma ci xalaat moom mi fa nekkoon kon mooy xalaat sëñ Mamadou Moustapha daan
daal di jaaxle moom itam daal di ne xëy na daa nekk ci xalwa waaye booba moom it loola daf ko waxoon ngir defal boppam ngir defal taalibe yi waaye xamoon na li xew ndax Modou Diop Thiat Serigne Touba waxoon na Cheikh Mamadou Moustapha indiwaatal ma li ci suuf waxoon na Cheikh Mamadou Moustapha ne ko boo amee ñeen fukki at ci kaw suuf kenn dootu la yilif boo amee ñeen fukki at ci kaw suuf di 40 ans dootoo am kilifa yaay doon kilifa ñëpp te sëñ Modou Moustapha xam na ne sëñ Touba du ne ci kaw suuf ba noppi muy ñàkk kilifa ndax sëñ Touba kilifaam moo tax bi mu amee ñeen fukki at yu tegal benn semaine ci la loolu xew moo tax bi sëñ Modou Moustapha xoolee xam na wax ji dikk ci la ko sëñ bi waxoon waaye moom it du mën a def lu dul dal moo tax dalul sëriñ Modou Moustapha mi ngi tàmbulee ci bi ñuy werante sëñ bi jóge na fekk jógewu fi foofu la dal nga tàmbulee moo tax lim taxawal lépp ci dal la ko taxawal moo tax ñu ne yàkkamteeg réccu bu ñu juree doom yàkkamti ak gaawtu bu ñu juree doom réccu lay doon waaw yàkkamti ak gaawtu wala yàkkamteeg ëppal bu ñu juree doom réccu lay doon moo tax sëñ Modou Moustapha tey gi mi ngi tàmbulee ci bi ñuy laam-laame sëñ baa fi nekku fi moo tax sëñ Modou Moustapha daan ne xëy na kon dafa nekk ci xalwa wax nañu booba jant baa ngi bëgg a so maanaam mi ngi lang jëm ci so waaye mu ànd ak sëñ Makhtar Sylla daal di ñëw bi mu agsee ne ko sëñ Makhtar Sylla wax ma li nga xam ci sëriñ bi mu ne ko man de xam naa barab bi mu nekk waaye nag dama faa mënta àgg sëñ Modou Moustapha daal di wax sëriñ Makhtar Sylla ne ko léegi daal di taal lampe potofort bi daal di koy jox sëriñ Makhtar Sylla ne ko duggal sëñ Makhtar Sylla daal di yor lampe bi dugg bi mu duggee gis gi nag dañoo wóote am na ñu ne sëñ bi la gis am na ñu ne leneen la gis waaye daal bi mu duggee daal am na ci lu mu yem loo xam ne ba mu ca yemee rek dafa daal di dellu ginnaaw bu gaaw daal di sànni lampe bi ci ginnaaw di lox di firfiri di lox di firfiri am na ñu ne sax dafa gis sëriñ bi mu tëdd ci diggante ñaari der bi fare ko ci kanam der bi fare ko ci ginnaaw am na ñu ne bi mu duggee fekk sëriñ bi mu tëdd dafa fekk sëriñ Tuubaa di jàng alxuraan ba toll ci yaa ayyatuhan nafsul mutma'innatul jihi ila rabbika radiyatan mardiya da boobu fekk na sëñ bi wàcc na liggéey ba noppi léegi na kon bi mu sànnee làmp ba ca ginnaaw léegi am na lu xew waaye la xew avant ma cee ñëw altine ji nga xam ne moo jiitu talaata bii coow li am lii am altine bi jiitu lii taw na taw bu metti ndox moo xam ne mësu koo taw ba ñi nga xam ne suñu borom defal na leen xam-xamu basira xame woon dañ ci ne taw bi le ak tegtal la ci làqu Serigne Touba am na ñoo xam ne gis nañ ne taw bii ndox mu bëri mii daal ak tegtal la ci làqu Serigne Touba waaye bi sëñ Modou Moustapha agsee ak Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu ta'ala anhuma bañ gis jëmmi Serigne Touba ñoom it la tiitloo Serigne Makhtar Sylla rek moo leen tiitloo ñoom itam dañoo daal di ànd deltu ginnaaw bu gaaw ndax lañ yem ñoom itam daf leen a wala tiital na leen Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana daal di taxaw ci bunt bi daal di xaddami ko waaye déggul dara mu daal taxaw bu yàggu mu ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu daal ne tekk àll ne sendaw wala tey na manaasin déggul dara mu baamti ko ñaar yoon ba ci ñetteelu yoon wa déggul dara Cheikh Mamadou Moustapha daal di wax sëriñ Makhtar Sylla ne ko Makhtar Sylla jox ma lampe bi waaye sëñ Makhtar Sylla nangu koo jox lampe bi ndax boobu àndatul ak sagoom ndax tiit na tiitaange ji ne ci moom itam mayeetu ko muy def benn activité waaye ci la Cheikh Mamadou Moustapha daal ne ko kon bàyyil ma dugg ta lampe bi mu duggee daal di sukk ci buntu bi daal di ne assalaamu aleykum waaye déggul dara assalaamu aleykum àlla ne seen ndaw bi mu yëkkatee loxoom laal daj tànki ko tedd ki mu daal di téye tànk yi bés ko daal ne assalaamu aleykum jëmm ji ne tekk wala tahina manasib sëñ Modou Moustapha daal di raam ndànk ba jël loxoom teg ci dënnub ko tedd ki
ne ko assalaamu aleykum ba tey àll ne seen ndaw dara yënguwul sëñ Modou Moustapha bi mu tegee loxoom ci dënn bi fa la fekk bataaxel boo xam ne Serigne Touba ko bind bataaxel boobu wallaay ndeysaan seen ronkañ wallaay ndeysaan allahu akbar wallaay ndeysaan waaw bi sëñ Modou Moustapha tegee loxoom ci dënn ko tedd ki ca la fekk bataaxel boo xam ne Serigne Touba ko bind ci loxol boppam mooy li mujj bind ci loxol boppam mooy xaadimatul munaajaati bil xatti ci la Serigne Touba bind di wax ne kafaaniyal baaxi mamaata sharmada wa bi baxaayi suru ahmada sëñ Touba nee na suñu borom fegal na ma ak faatu te sama des fi itam dafay doon mbégum yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw sama des fi mbégum yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon daal di cay teg ne lamtan huni muqaddamatul mawti wa xad rafaxtu bil baxaayi sawti yàlla fegal na ma la jiitu dee mooy sukuraat ak yëpp suñu borom fegal na ma ko wa xad rafaxtu bil baxaayi sawti sëñ Touba nee na ci at moomu ci la ma suñu borom fegale ak faatu bi sëñ Modou Moustapha xoolee bataaxel bi gis jëmm ji loola jaaxal ko mu gis ne kii gane woon àddina ca 1853 jëmm ji woote woon yoonu murit ca 1883 ki sañcoon Daaru Salaam a ngi nii tëdd sëriñub Seex Anta baa ngi nii sëriñub Cerno borom Daaru Muxti ngi nii ka demoon ci géej gaa ngi nii ka demoon Lambarna ka demoon Matadi ka demoon Mayomba ka jaaxaloon junnee ca wiir wiir mi ngi nii tëdd ka demoon Kànnaar a ngi nii ka demoon ci Jolof a ngi nii ki ñëw Njaaréem a ngi nii sëñ Modou Moustapha dund na foofa dund loo xam ne kenn du ko nettali ndax kenn mëntoon a xalaat ne Serigne Touba mi nga xam ne lépp àddina mooma mu ne mboolem nosi doomu aadama yëpp suñu borom teg na ko ci sama loxo simaamul wara hasri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min maliki xaadabil andi mënuñoo imaginer sëñ boobu tey moo tëdd nii wuy ji borom xel mënu ko war a nangu sëñ Modou Moustapha di xool jëmm ja ku tedd ki ne tekk dara yëngoo ca yëngatu ba ca bëgg ga yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ca targa ci sunna ca jaamu yàlla ga ca fonk waxtu julli wa ca kaddu yi rafet ya ca njàngale ma ca dénkaane ya tey moom moo tëdd ne tekk dara yënguwul ci àddina lépp ne seddoo boo tiinee asamaan xool picc yi baaxaañ yi lépp dinaaw tiim kër gi di sàpp ñu xam ne dëgg tey am na lu xew nii environnement bi mel nii asamaan si mel ngelaw li ne tekk garab goo xool da ngay jàpp ni estati bu ñu teg la dara yënguwul lépp ne tekk coow liñ daan dégg ci dëkk beeg réew mi lépp ne tekk ñu xam ne dëgg tey am na lu xew sëñ Modou Moustapha daal di génn bi mu génnee daal di wax Serigne Makhtar Sylla ne ko mbir day xew na bi mu ko nettalee ba noppi daal di wax Serigne Makhtar Sylla ne ko jox ma làmp bi ca la sëñ Makhtar Sylla door a jël làmp bi ñu ànd ak sëñ Modou Moustapha dugg ci biir bi sëñ Modou Moustapha génnee ci la wax Serigne Makhtar Sylla ne ko demal wooyu noddukat bu ñuy wax Mahmadan bu ñëwee ngeen ànd taxaw jëmm ju tedd ji man maa ngi dem ci kilifa dëkk bi mooy ki fi nekkal tubaab bi diisoo moom ci lii xew ndax lii kenn xamul lu mu doon waaye li ci gën a yéeme bi ñuy waajal ku tedd ki dañ koo fekk mu waajal boppam ba lépp luñ ko war a defal fekk nañ sëñ bi defal ko boppam waaye ñu dolli koo seetal rek na nga xam noonu la ko sunna santaane noonu la ko lislaam santaane daal di wut juróom-ñaari mbalaan yu ànd ak seeni kaala
boole kooku tedd ka lii may wax lépp nag ci biir néeg bi nga xam ne ci la sëñ bi wàcc liggéey ci la xewe woon sëñ Modou Moustapha daal di génn ànd ak baayam bu ñuy wax bu ndaw bu ñuy wax sëriñ Habibullahi Mbacke radiyallahu anhuma ci kilifa gi fi nekk doon borom Ndar ba ñu ko xamalee mu ne loolu mënta ne ndax kenn mëntoon a gëm ne kii ko fi bàyyi ko la waaye kullu nafsin saa'iqatul mawti bakkan bu dund bés dana ñëw nga wàcc liggéey kenn mënu ci dara ndax na ko yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën ñëpp defe woon ca Madina noonu la ko Serigne Touba defee ci Boqatul Mubaraka ci Njaaréem moo tax lépp day benn waaw waaye bi kilifa gi agsee nag ba dugg sëñ Modou Moustapha dugg wax Serigne Makhtar Sylla mu ubbi buntub sawu ba buntub kër gu mag gi bañ ko ubbee ci la fa kilifa ga jaare ndax bëggutoon mu jaar ci buntu bu mag bi ñu gis ko di njort ne am na lu xew bi mu duggee bi ñu ubbee buntu saw bi ba mu dugg bi kilifa googu agsee ba gis jëmmi sëriñ bi ba xam dëgg-dëgg mbir mi la ko sëñ Modou Moustapha wax ne ko ah dama ko yóbbu Touba de sëñ Modou Moustapha ne ko ah mënta ñàkk de mënta ñàkk ba dem Touba waaye mënta ñàkkit ñu bàyyi ko ba suba ndax faaw ma yëgal ko kilifa tubaab bi kilifa ga nekk ca Ndar faaw ma yëgal ko ne ko ngir loolu mën a am nag faaw ñu bàyyi ko ba suba sëñ Modou Moustapha ca fit wa sëñ Modou Moustapha ca ngor ga sëñ Modou Moustapha ca jom ja sëñ Modou Moustapha ci jeex gi jeex takk ci Serigne Touba ak fonk gi delloo Serigne Touba jàkkaarloog tubaab bi ne ko loolu mënta ne faaw guddeeg tey day fanaane Touba Modou Diop Diagne ñu xool Serigne Touba mi nga xam ne moo sañc Touba dëkk bi mu gënoon a fonk gën koo bëgg ci àddina mu jaral ko léppam nga xam ne bi mu nekkee njaareem ku masaana ñëw sax ne ko Mbàkke Touba laa jóge sëñ Touba dafay jàpp sa yére naan la ana Touba ana suufus Touba ana garab yi ana ndox ma ngir bëgg gu mu bëgg Touba yàlla xañ ko ko nga xam ne ba mu fiy déparé kero di dem Mbàkke Bari ca Jolof suñu borom nee na ko boo duggatee Touba ba ngay ñibbi aljana lay doon moo tax ku dëkk Touba loolu war a cee bàyyi xel ki moom Touba di borom dëkk bi sanc ko gën koo bëgg ci léppam ci àddina suñu borom xañ na ko Touba la ëpp ñaar fukki at yoo xam ne mënu fee tegu tànkam xool leen loolu lu ko gën a metti lu ko gën a tar lu ko gën a metti lu ko gën a tar suñu borom dogal na ni keroog ba ngay ñibbi àjjana ngay ñëwaat Touba sëñ Modou Moustapha xelam dem ci loolu mu ne kon faw sëñ bi dana fanaane Touba ba mu ko waxee tubaab bi ba kilifa gi xam ne sëñ bi li muy wax nii ci la nekk ca la door a ànd ak moom ca loola xam naa kon Modou xibaar yi ca Ndakaaru dafa jot bu ko defee dañuy dem Ndakaaru incha allah ca kanam tuuti file ak seconde yi néew dem ba xibaar yi incha allah. Je ne peux pas dire qu'on va tout de suite le faire. C'est mobiliser les ressources et organiser le remboursement, mais que tout le monde soit assuré que nous ferons le sacrifice nous trouverons les moyens nécessaires pour rembourser l'humiliation de les parents qui le demanderont. Ce modèle-là, pour que ce soit compris que ça ne souffre d'aucune équivoque. Avec le lycée d'excellence de la Gaudiop, pour leur dire que nous aurons un problème parce que les parents voudront réorienter leur enfant au cas où l'école allait fermer. Nous voulions savoir si vous étiez disposés à prendre nos élèves. Ils en ont déjà pris un bon nombre, mais ils ont des limites de capacité d'accueil. À l'instant, Madiambal Diagne, président du conseil d'administration du groupe Yebou Salim, toutes nos excuses pour la qualité sonore de cet élément. Cette affaire d'argent remis au guide des Tiantakoun, on parle de 270 millions CFA, pourrait être bientôt élucidé par l'OFNAC, l'Office national de lutte contre la corruption, l'organe de contrôle dirigé par Seynabou Ndiaye Diakhaté n'exclut pas d'ouvrir une enquête, ce dont félicite le président du Centre africain de la nouvelle économie.
va constituer partie civile à matière sous-marine. Et l'invité des FM Soir. Le foot est ce coup dur pour le Sénégal qui prépare sa double confrontation avec l'Afrique du Sud. Sadio Mané indisponible pour 6 mois. L'attaquant sénégalais s'est blessé aux adducteurs. C'était lors du match contre le Cap-Vert samedi à Praia, match remporté par le Sénégal. 23h. Bientôt 3 minutes à Nairobi. Raila Odinga ne participera plus à la présidentielle kenyane reprogrammée ce 26 octobre pour le principal challenger du sortant Kenyatta. Elle sera pire que la précédente. 20h03 à Dakar, fin de ce flash. Mise en onde par Hamadi Ndiaye et présentée par Ousmane Gueye. Merci de nous avoir suivis. Sénégal ci ñaw xale bi nga xam ni moom moo nekk foofu ca Touba xale ba ñëwoon njaxas ba ca mot korité xale ba nga xam ni moom la waa Touba jox bopp waa Touba bëgg ko ci seen xol ku mu ñawalul da nga naan sama ñaw bi lii lu mu doon Mondo ya ngoog yéen a ngoog waa Touba borom tay baas yu baax yaa ngoog waa Touba borom grand bubu yu baax yaa ngoog waa Touba borom ñaw yu raffiné yaa ngoog ak am classe ak mën a créer ak original ma ne ko Mondo yi fu sa place ne mu ne ma Touba ñëpp xam nañ sama place ma nga nekk fi nga xam ni moom moo di marché Ocass janoo ak Pàkk Ginaar ce numéro mu ne 76 662 62 86 76 662 62 86 ma ne ko waaw Mondoy dégg naa da nga am place Espagne mu ne dëgg la ma ne ko sa place ba Espagne ku ko yor mu ne ma Xadi Gey fu Xadi Gey ne mu ne ma nafara boppe leen ci Espagne ma ne ko luy numéro mu ne ma 0034 60 49 284 ma ne ko ah Mondoy loolu for na de ak ban numéro nga am mu ne ma sama numéro ngi nii jëlal bubs ma ne ko ban la mu ne ma 77 721 50 50 77 721 50 50 ah mbokk yi Mondoy a ngoog yéen waa Touba lu ngeen namm ci ñaw namu leen ñëw Ndakaaru di ñaw lu de ndax Mondoy a ngoog yéen a ngoog te xale ba ci Touba moo jaaxal réew mi de lu mu ñaw ñu ne gongo Mondoy dafay def tamit prêt-à-porter maanaam dafay ñaw ba noppi teg ko boo amee xew wala boog lépp loo xam ni xewle nga ko boo ñëwee Mondoy daal di ubbi usma daal di lay jox nga natt bu la jotee yaay borom kon Mondoy na ko ñëpp jàpp ca Touba waa Touba seen doom jàngoo jërëjëf Modou Diop Thiat ci liggéey bu am solo boobu jërëjëf mbokk yi itam ci xibaar yooyu
jërëjëf itam ci publicité yooyu nga xam ne moom ngeen dégg ci gannaaw bi ay ci kon mbokk yi xam naa ñi ngi toll ci di waxtaani mujjug jamono sëriñ bi ak ban taxawaay la ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké taxaw ma tolloon ci ba bi mu leeree ci ne nag sëñ bi nag tey wàcc na liggéey ci laa tolloon bi ñuy dem Dakar di jële xibaar yi xam naa kon damay gaaw tënk ko rek daal di ànd ak auditeurs yi nag ci téléphone bi li ci des nag ñoom ñoo ko moom incha allah léegi nag kon Modou Diop Thiat li ci gën a yéeme nag ci waxtaan bi mooy li may wax nii fii ma toog di ko wax waxtu wii ma toog di ko wax ci la lii may wax nii xewoon bis bii may wax di bisub talaata bii ci la lii xewoon nangami fan yi ci weer wii ci la lii xewoon kon Modou Diop Thiat du asaar waaw bisub talaata la woon ñaar fukki fan ci Muharram 1927 talaata ñaar fukki fan ci Muharram 2017 ci waxtu wii bare bii may waxe fii ko indi woon moo tax kon tey magal gi li ci am tubaarikalla waaw waaye nag waxtaan wi itam dafa dëppoo lool ak li xewoon waxtu wi mu xewee nga xam ne ci waxtu yi tembe xewoon gannaaw timis jëm gee léegi nga xam ne sëñ Modou Moustapha yi dama koy yóbbu Touba mënta ñàkk ne bu fanaane ba xëy dana andi yëngatu yu bëri ak jaxasoo bëri ci taalibe yi